te nit da jàng alxuraan ndax sëñ Basiiru nee na na ngeen mokkal xasida yi lu ngeen ci mën def leen ko daan na ndax borom de dafa àgg ak boromam foo xamante ni fii da ko ñaan loo xam ne lii kenn bàyyi ko woon xel ñu ne ko lan la mu ne alxuraan danañ ko rikki ci dënnu borom yóbbu ko sawara sëñ Basiiru ko wax de waaye ne sëñ Tuubaa daa wax suñu borom ne ko xasida nang ma nangul ñu bañ ko rékki ci kenn ku ko xas mokkal buñ ko rékki ci xolam te araf yooyu bu nekkee sa dënn du duggaale yow sawara sëñ Alaaji Takko mu maam si xanta nettali na nit mu nettali ma ne ma mbay yéen a ngi góorgóorlu ci xaside yi ma ne ko waaw ñu ngi ciy def lu ñu mën de mu ne na ngeen ko góorgóorlu de te di ci mokkal lu ngeen mën donte wenn bayit la xamoon ngeen ne nit buy faatu te nekk jànkatu xasida nee na day am jëmm jur taaru ju ñëw taxaw sa wet moo tax tiitum ndee doo ko am nen doo ko xam nag waaye day xemam ba moom da lay yéem ba moom rek ngay xool ndax liñ lay def yëpp neen doo ko yëg lañ tax koo ko wax de te man ki ma ko jële moom moo ko yar mu ne bu boobaa kooku dal fiñ lay sangee sax day taxaw yaa ngi koy gis mais buñ la yenoo yëmale ci armeel ya mu ngi ànd ak yow nee na buñ la robee ba dem ngay dégg ñaan yeeg yëpp nee na da ngay daal di gis mbooloo mu toll ni waajooju dugg ci biir bàmmeel bi toog xam nga loolu nag boo ko waxee ku xamul danaan bàmmeel bu xat mu ci mbooloo mën a toog waaye loolu ku xamul rek nee na mbooloo mi dugg toog nag nee na nga commencé nag taar bi ak mbooloo mi ni ñu taaroo ak ni ñu melexe ak ni ñu mel ne dalay jaaxal ba yow di nga ko ne yow mi boobu ba léegi yaa ngi taxaw fi sans wet yow yaay kan mun na may xasida sàngam nga ne ko ñi nga àndal na mu ne uruuf yi la moo tax muy wax naan wajal xuruuf yi wajal saa nisaam xasida gi day doon jëmmi boppam uruuf yi doon seen jëmmi bopp bokkul de waaw moo tax mu naan wajal xuruuf yi ba mu yàgg mu naan wajal saa nisaam ba mu yàgg mu ne wajal kitaabati uruuf yi la ñuy def ak li jëmmi xasida gi ci boppam di def nga ne leen waaw lu ngeen fi wut ñu ne dañ lay wettali ba bés penc daan ne laaj leen daan ne bu ngeen ñi jàngkatu xasida yi day mokkal xasida yi laaj leen maa bëggoon ngeen gis ci kenn ba laaj ko waaw kon yàlla na nu yàlla dolli tawféex te may ñu dégg léegi nag li sëñ Fallou Dia doon wax moo ci am solo dañuy bàyyi ba li ci des li ñu waajal ngir waxtaan yàlla yóbbu ñu ci bés ba ak jàmm ñu am temps bu yaatu mën ko faram-fàcce waaw di ñaan nag li nga xam ne moo ci ëpp solo nag mooy li sëñ Fallou Dia doon wax war may ixtiraam lil xubbi wa shawqi bi ixtiraam loolu la wax ne noonu la liggéey la yonent bi moom bëgg naa ko xiir naa ci moom waaye noonu laa ko war maale kon bés bi na doon bésu xubbu shawqu waaye ixtiraam bu kenn ku nekk defee ci sa bopp warmaal gi nga war a warmaal xasida ak ni mu toll rek kenn du ne kenn bul def naa nga kon na ko ñëpp gànnaayoo noo ngi ñaan ñu àgg ceeg jàmm ci barkeb sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom mooy sëriñ Tuubaa moom lañ koy xoole tey ñaan li ci xasida yi jàmm munta xam lépp waaye yàlla nañ ko yàlla defal ci mbaaxam ak kàttanam noo ngi ziare sëñ Xaadim Silla jëwriñ bi ak ñi ngeen àndal ñëpp di ziare Seydina Hamza waaw di ko ñaanal bu baax yàlla dolli ko wér di ñaanal sëriñ Moustapha xasida ak ñi yëngu ci xasida yëpp nag ci àdduna bi ñi xam ak ñi ñu xamul ndax am na ñoo xam ne li ñuy def ci xasida yi